posture bi moom mooy wut solution parce que ñoom duñu dem. le plan B peut-être. plan Z kay parce que même B bi baaxul. B bi baaxul. Bassirou Diomaye baaxul. bokk ci Ousmane Sonko doo dem. Bassirou Diomaye baaxul. c'est-à-dire. expliquer loolu. Bassirou mënut a dem. expliquer. parce que parti bi nga xamante ne moo ko bëgg a investir dañ ko dissoudre. et après. mais parti bu ñu dissoudre. nan la ñuy jëlee parti dissoudre ko ak motif yi nga xam ne moom la ñu évoqué pour motiver dissolution boobu. parti boobu di investir nit. ñu ne non ci texte laa ko teg. parti bu ñu dissoudre képp ku ci bokk tukkee ci parti boobu ba 1 an mënoo participer ci élection. loolu ci kii bi la nekk. ci code électoral la bokk. ban texte ko wax non dama bëgg nga ne ma texte bi moo wax loolu. code électoral bi la nekk ban texte wax loolu. ci article. Ndeye Fatou bàyyi leen di jaawale. jaawalewuma loolu ci code électoral bi loolu grand Serigne Saliou ci code électoral bi la nekk. yaa ngi dégg. waa léegi Serigne Saliou ni ngeen daggee waay bàyyi nit ñi wax nag. waaw yow suñu waxee Ousmane Sonko de 1 an doo mën a participer loolu mooy li code électoral bi wax moo tax ma ne la candidat indépendant nga mën a doon mais dafay fekk ne au minimum 6 mois milité woo ci parti defoo activité ci benn parti. ah oui c'est le code électoral qui le dit loolu su ma ko inventé. moo tax ma ne la plan B bi baaxul. léegi nañu xool beneen plan plan B bi sax baaxul. te loolu on l'avait dit à Ousmane Sonko depuis mais moom na wut solution. parce que xamoon nañ ne depuis bi nga xamee ne problème yi am na et puis moom sax moom moo saraxe waa Pastef. ah bon ah si dégâts yi mu def yëpp ba tey mu dugg ci ruq bii. kan moo ko yóbbee ku dul boppam di toog di def ay discours incendiaires. non Ndeye Fatou nag vraiment il faut revenir Ndeye Fatou il faut revenir sur le sujet. ah parce que non il faut revenir sur le sujet parce que. yow tamit du yow yaa ngi mel ne Serigne Saliou nag yow tamit. non dama koy recadrer rek.